xam nga c'est toujours un problème pour les psychologues les scientifiques. ñu def benn définition benn mot stress. ok pour définir ko. toujours day nekk benn phrase en tout cas c'est ay nit ki ay état d'âme la. waaw yoo xam ne nit ki daf ciy toll yoo xam ne ay moments yoo xam ne dootul am joie de vivre. ok xol bi dafay naqari. ok du am plaisir. du am benn épanouissement. donc émotionnellement dafa nekk ni ko xam ne il est abattu. d'accord bu ko defee nag loolu nag après mën na ko indil ay causes yu bëree bëri. donc bu ñuy définir stress c'est souvent ça. d'accord voilà. d'accord ça marche alors à part ça tey bu ñu nee stress dans tous ces états lan lañ ci mën a comprendre. xam nga stress comme dafa nekk loo xam ni. dafa aléatoire. waaw d'ailleurs dafa bëri ay formes dafa bëri nature yu muy ñëw ci ñëw. dafa bëri ay sources ay causes. les causes yi nga xam ne mooy causer stress ci dundu nit causes yi dafa bëri. mais à 80%. nit ki day am stress mais du xam cause bi. moom mën na am lu mu jàpp ni lii moo tax mu stressé en réalité fekk c'est pas ça. loolu mooy bi gën a compliqué. mooy nit ki li mu jàpp ni parce que nit bu stressé rek automatiquement dafay chercher lan moo tax pourquoi je ne suis pas bien peut-être sama jabar ji la ni mu comporté ak man sama xaalis bi mu manqué tax sama jëkkër ji li ma wax de moom moo tax sama mais en réalité c'est souvent pas ça. parce que la majeure partie des yi ngay wax yëpp am na ko te moo la gën a stressé 60 000 fois. d'accord donc le pourquoi c'est-à-dire source yu bëri yooyu bi si njëkk mooy bi nga xam ne moo dellu sur l'environnement mooy environnement bi nit ñi dëkkee dëkkuwaay yi nit ñi dëkkee. ok environnement dafa am importance ci épanouissement wu nit. boo gisee ñuy defar dëkkuwaay def ay fleurs planter ay fleurs créer jardin ci sa biir kër créer benn environnement salon bu vaste chambre à coucher créer tout ce luxe. ce n'est pas tout simplement pour beauté bi nii di ko xool mu rafet. mais pour que nga am benn épanouissement la parce que sa ruux dafa soxla espace nit say capacité sa intelligence da nga soxla espace bu calme bu posé bu lucide pour nga mën fa nekk. mais environnement boobu aussi dafa am benn environnement benn pollution sonore bu nga xam ne am na. ak mooy dëkkuwaay yi ñu dëkk. tali yi lampes yi villes yi oto yi daw bruit avion yi bruit train yi tout ça dafay créer benn vacarme boo xam ne benn bruit ce qu'on appelle les bruits sourds. c'est-à-dire dafa nekk loo xam daf lay tànqal te doo ko dégg mooy yi nga xam daf lay tànqal daf lay sonal te doo ko dégg te bu la dee sonal nag sa conscience sa subconscient lay attaqué daf lay agressé. intellectuellement da ngay perturbé wu. dootoo dal da ngay am agitation tu n'es pas à l'aise et tu sais même pas pourquoi da ngay am trouble de la concentration c'est-à-dire dootoo mën a teewlu moo tax boo gisee la majeure partie ci ñuy dëkk ci ville yi mënuñu déglu amuñu patience mënuñu teewlu. ça pas écouté parce que ñun ñëpp dañu am trouble de la concentration à cause de tout ça. mais am na ci beneen forme boo xamante ni si li koy indi mooy les ondes électromagnétiques c'est-à-dire machines yi téléphones yi portables yi bruit yi tout ça moom tamit électron yooyu muy sànni ci sa kaw ondes électromagnétiques yooyu mu lay balancer à travers ci say bët que ce soit même fenn fu mu mën a doon. dafay attaquer sa système nerveux yi. dafay attaquer les aires yi nga xamante ni si mooy tax nit ki am épanouissement muy l'amygdale le cortex préfrontal et l'hippocampe. mooy ñetti aires yi nga xam ne mooy yor la coordination et la cognition des émotions donc bu fekkee ne aires yooyu daf ko attaqué daf ciy créer déjà ay problèmes daf koy gonfler yenn parties yi parfois bu dee amygdale daf koy gonfler bu dee hippocampe également daf koy gonfler mais bu dee le cortex préfrontal daf koy réduire bu ko defee nit ki dafa am ay sentiments de peur dafay am mooy ñooy si ñu am benn peur paranoïaque ñu am ay troubles dañuy agité wu du seen xel du dal dañuy ils voient le danger partout chaque jour ñu def ay craintes imaginaires bu fekkee ne sa amygdale daf ko gonfler aussi également day gis nit dafa am li ñuy wax une activité amygdalienne mooy ñoo nga xam ne dañuy gis dañuy mer tout le temps dañuy nekk ci fitna doo comprendre pourquoi mais dañuy nekk tout le temps ci fitna dañuy këtti c'est comme si que dañu leen suba il va se passer quelque chose de mal dañuy am sentiment boobu loolu te bokk na ci li koy waral mooy les ondes électromagnétiques souvent ñu ngi gis ñuy sëgg ci machine ñuy liggéey ci ay bureau yor ay ordinateur yor ay téléphone da ngay gis ni souvent dañu lay jàmbat métti bopp de trop parce que dañuy am ay carences en calcium et puis voilà daf leen di jox nag dafay seen cerveau dootul oxygéné bu baax a baax bu ko defee moo leen jox métti bopp yooyu ak ñu commencé sécréter cortisol yi parce que le fait que ñuy stressé dañuy génne ay cortisol yu bëree cortisol yooyu bu ñu koy génnee nag moo leen di jox sentiment yi yërëm loolu nga yëg ci sa yaram bi ci ay infection ay germes ay inflation n'est-ce pas métti ndiggu ballonnement palpitation tu ñuy wow tuur ndox mu tàng sa ndigg li metti sa digg ginnaaw gi di metti sa biir bi di ballonné tout yëpp dafay arrivé parce que da nga y a trop de cortisol ci sa yaram bi et que les cortisol c'est des acides c'est des toxines bien que c'est bien parce que hormone la yoo xamante ni si dafay combattre les mauvais cholestérol c'est vrai mais bu fekkee y a trop de cortisol ci sa yaram finalement yooyu lay jox sa yaram bi day xasan da gis ni booy tuur ndox day tàng et cetera donc am na si beneen partie bi nga xam ne également c'est ce que j'appelle les carences spirituelles mooy ñi nga xamante ni si par exemple seen ruux moo dundul seen ruux lañ alimenté wul bu ko defee seen nafs seen bakkan dafay tilim parce que amatul lu koy balayer amatul lu koy purifier parce que ruux bi alimenté wu ko ci zikr alimenté wu ko ci julli alimenté wu ko ci jàng alxuraan alimenté wu ko ci benn forme jaamu yàlla pour mu mën a taataan ay leer yu tukkee ci yàlla yoo xam ne moom lay def ci nafsi bi mu balayer parasites yi nga xam ne ñoo nekk ci nafsi bi tilimi bàkkaar yi nga xam ne ñoo nekk ci nafsi bi ba tax nit ki mën a am benn sakina am benn quiétude boo xam ne mën na ko sentir donc les carences spirituelles aussi également daf ciy jouer am na ci loo xamante ni si li koy causé mooy les chéatines mooy jinne yi bokk na ci li nga xam ne forme stress la comme ni ko yàlla xul a'uuzu bi rabbil falaq xul a'uuzu bi rabbin naas min sharril waswaasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas donc jinne yooyu dañuy fitnaal nit ñi mën na nekk ay chéatines yoo xam ne nit ki dootul am dal foo ko fekk day mer xol bi day tàng parce que ay chétane dañ koy attaqué dañ koy envahir de toutes parts bu ko defee dañ koy agité day jaxasoo day énervé du xam fu muy taxaw mais du mën a comprendre le pourquoi de tout ça te am na benn forme stress boo xamante ni si également loolu moom moo koy jox nit ñi donc dafa bëri ay causes dafa bëri ay sources en tout cas mais chaque jour benn bu ci nekk yàlla mën na def incha allah bu ñu demee ñu développé ci am na stress bi nga xam ni moom la ñuy wax moom laay wax le stress conjugal
mooy li nga xam ne moo nekk ci diggante ñaari sëy parce que sëy dafa am benn forme stress boppam bu mu amee boo xamante ni si moo tax ñu bëri mënatuñu am épanouissement ci seen sëy jàmbaar yi gor ñu baax dañuy toog muñ rek mais en réalité amatuñ fa benn plaisir ñu si bëri si nit ñi ñenn ñi nag duñu tenir le coup bu ko defee day commencé am ay xuloo ci diggante ñaar yi way dencante yi chaque jour dañuy jàppante chaque jour dañuy am ay problèmes ay difficultés yoo xam ne ñoom comprendre uñu affaire bi exactement lan la bu ñëwee forme yi les dernières kii rek lañ lay wax moo dugg fii moo wax lii mais en réalité c'est pas ça c'est le stress donc voilà lenn ci sources yi nga xam ne dina causer stress doomu aadama yi mais partie bu ñu si kii rek incha allah ñu xool ñu koy développé d'accord voilà alors mu ngoog merci beaucoup professeur Madiama Fall donc lu ñeel wàllum tout ce stress là yi nga xamante ne souvent ñu ngi koy dund alors wax nga ko comment nan la ñu mën a reconnaître ne les symptômes yi gën a fës voilà bu fekkee ni moom ci boppam moom yëg na ni déjà moom amatul épanouissement xolam dafa naqari bu xol bi naqaree nit ki am angoisse am stress waaw d'abord day commencer manquer appétit souvent mën na ko jox insomnie aussi du nelaw bu baax mais mën na ko jox tamit xol bi day metti day naqari tout le temps day gis ni dafay du dal du am sakina day énervé facilement lu tuuti boo ko defee mën na énervé mën na exploser wala mu replier sur lui-même c'est-à-dire mu isolé wu mu nekk en marge ak la société dootul communiquer ak nit ñi lu bëri ça dépend ci façon forme bi am na ñoo xam ne daf leen di jox benn forme kii boobu dafay isolé wu dootul mën a communiquer ak nit ñi dootul mën a wax day prêt replier wu sur lui-même bu ko defee nag toog di ko mu koy consommer à l'intérieur c'est-à-dire stress bi di ko ronger muy dem ak moom ngay gis muy maigrir souvent muy jeex wala nga jekk-yegg gis ko daal mu am comportement boo xamante ni si doo comprendre comme mën na def le contraire mu agressif mu jekk-yekk rek nekk koo xam ne day violent day attaquer nit ñi day xuloo day saaga constamment te kenn du xam pourquoi wala mu nekk koo xamante ni si yooyu yëpp mën na ko def xel mi sax day dem ba day wàññeeku parce que au cours du vieillissement stress boobu dafay détruire le cerveau bu ko defee nit ki day ko jaan neexee day commencé di gaaw a fàtte dootul intellectuellement dootul taxaw dootul mën a mémoriser dara dootul mën a jàpp day fàtte tout le temps xel mi day naqari et cetera bët yi day commencé di flou di lëndëm nopp yi day commencé di xasan beaucoup de choses daf koy causer parce que stress dafay causer même ay cancer ay hypertension ay ulcères yooyu yëpp daf koy indi à cause de toxines yu bëri yooyu nga xamante ni si mi ngi koy wàccee ci jëmmu doomu aadama bi nga xam ne moom moo ko dal donc bokk na ci li ngay remarqué ni kii am na stress moom dina ko xam mais yow mi koy xool tamit comportement yi moom ngay gis si moom xam ni kii y a quelque chose qui ne va pas chez lui mais bu fekkee lu passagère la sama doom dafa feebar sama jabar dafa nangam loolu bu affaire bi rek stress bi dafa war a disparaître mais le fait que nit ki dëkk ak moom mooy cause bi nekkatul yooyu mais c'est autre chose. C'est autre chose. D'accord, c'est important. Merci beaucoup. Si vous avez des questions, vous pouvez sur YouTube, comme ça, vous pouvez poser professeur Madiama Fall ci li nga xamante ne moo ñeel wàllum stress parce que xam naa ne réew mi ñi stress bëri nañu lool donc voilà léegi par rapport ak ba léegi rek stress bi ñi nga xamante ne nag il souffre d'un stress chronique. comment nan nga koy mën a xamee ni kii finalement le stress est devenu chronique quoi. Effectivement xam nga bu fekkee ni nit ki dafa yàgg ak stress depuis ci enfance am. Parce que tey jii trouble psychique yu bari yi nga gis. toutes les perturbations que vous voyez. les formes de schizophrénie yi nga xam ne am na. angoisse yi post-traumatique yi. angoisse yi nga xam ne am na n'est-ce pas. yooyu yëpp ay xeetu trouble la yoo xamante ni si bu yàggee nit ki mën na nekk cause bi depuis enfance am la woon. D'accord mu dëkk ci environnement boo xam ne c'est stressant ci moom. wala mu dund ci famille boo xam ne c'est stressant ci moom. bu ko defee nag bu demee ba nga xamante ni si touché na cerveau bi comme noonu ma ko waxee léegi stress bi dootul nekk te juste. quelque chose de métaphysique dootul nekk juste des simples pensées mais dafay ça devient maintenant chimique ça devient biologique dafay nekk maintenant loo xamante ni si dafa bokk ci deretam génétiquement nit ki dafay porter le stress ci ay gènam moo tax am na koo xam ne sax même bu juree doom sax doom ci boppam day am benn forme angoisse bu nekk moom boo xam ni daf ko donn ci baay bi ci génétiquement parce que baay bi moo amoon ay stress yu bari yu mu doon dund bu ko defee loolu dafay tax nit kooku voilà dafay difficile ci moom parce que déjà biologiquement déjà day nekk pathologie dafay dem ba cerveau bi moo am ay problème moo am ay inconvénients yooyu mënoo ñëw traité waat cerveau bi tu peux pas mais mën na ko créer benn thérapie boo xam ne benn forme équilibre boo xam ne ci à travers la combinaison ak ay épanouissement ak parce que le stress oxydal maanaam ki nga xamante ni si dafa stressé parce que tout simplement il mange pas bien ce n'est pas parce que dafa bëgg lu mu amul mais parce que hormones yi mu soxla amu ko d'accord voilà léegi boo defee nag carence yooyu dafay créer ci moom benn forme stress boo xam ne moom tamit du xam lan la mais foo ko fekk dafay stressé dafay chronique donc dafay dem ba sax ci moom day bokk ak moom day nekk moom constamment que ce soit ak loo mën a indi ci àddina bi day angoissé wu mën na am joie benn instant rek un bref instant mu xaw a génn ci stress bi kontaan mais après dafay rechuter waat dafay delluwaat ci même problème bi d'accord donc loolu dafay laaj lu bëri pour ko mën a dañ d'accord alors comme on a dit tous ces stress là mais le malheur est que comme ñun en Afrique wala au Sénégal peut-être am na yenn feebar yi boo ko sax ñii dañ lay reetaan évidemment alors que c'est des maladies qui peuvent voilà nuire et tout ça quelle est la gravité wala nan lañ mën a xayma stress chronique la ak lan yan njeexital la mën a am waaw ça dépend ci forme stress bi moom ak cause yi xam nga nit ñi bokkuñu stress dafa nekk loo xam ne kenn ku nekk ak ni muy réagir ci moom intellectuellement ni nga ci réagir mais aussi tamit biologiquement ni nga ci réagir d'accord am na koo xam ne bu stressé daf koy grossir day am yaram day lekk rek quoi parce que ci lekk rek lay mën a amee épanouissement day concentré wu sur la nourriture day lekk bu ko defee day am yaram am na koo xam bu stressé day maigrir day jeex muy jeex rek di jeex dootul am appétit dootul nelaw
donc yooyu yëpp dafay manifester wu ci moom. voilà mën na bokkuñu ni ñuy réagir ci stress yooyu ni ñu bokkuñu ni ñu ciy réagir kenn ku nekk ak forme am mais li ci am solo mooy nit ki ci nekk forme stress bi mu yore da nga koy xam ci ngay xam ban nature xam psychologie xam profil psychologique bi nga xam moom la nit ki amee parce que chaque personne a un profil boo xamante ni si il fonctionne comme ça psychologiquement il est comme ça psychologiquement je suis comme ça donc kooku boo ñëwee si moom dafa am beneen méthode booy utiliser boo ko teg bi ngay utiliser pour Seydou Nour. ok donc moom dafa am beneen formule beneen nature booy communiquer ak moom en fonction aussi stress bi cause bi nga xam ne moo ko causé ci moom. donc ni ngay waxtaanee ak moom ak garab yoo ko war a mën a jox wala communication la wala ñaan bu ci waree ànd mu ànd ci parce que ñaan am na ci solo. yonent bi sax da doon muslu ci stress. yonent bi da doon ñaan yàlla musal ko ci stress. donc mu nekk loo xamante ni si doomu aadama yàlla moo ko bindee noonu yàlla moo bind nit mu nekk koo xamante ni si dafa fragile. dafa gaaw a stressé stress quelque part baax na si ñun. parce que mooy daajaat nit mooy yamalewaat nit. maanaam bu fekkoon ne stress amuñu ko 0-0 kon nit ñi dañuy tëppatiku. ok dañuy ëppal dañuy tëb di dal. moo tax Serigne Bassirou Mbacké jàmbaar islam indi leen maktabatul maariful muridiya li ngeen di soxla ci ay téere yëpp man ngeen ko wutee ji maktabatul maariful muridiya am nañu ay kaamili alquran ay téere xam-xam ay xasaayid yi Cheikh Ahmadou Bamba am nañu ay parfum yu neex am nañu ay cuuraay yu neex am nañu ay jàllaabi yu rafet ay jàllaabi yu góor ak jàllaabi yu jigéen am nañu itam ay dàll ay mbaxana ay jaaro ay xeeti kurus ay sajaada ak mboolem yi ngeen di soxlawoo ci ay maktab man ngeen ko wutee ji ci maktabatul maariful muridiya yow mi photocopie moo xam duruwaar wala enclos mën ngaa dem ci maktabatul maariful muridiya nag mi ngi fii ci Touba te liñ juga Kébé ñaari étage digganteem ak jumaa ji mi ngi toll ci 500 mètres boo bëggee jokkoo ak ñoom mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 759 54 54 wala 76 026 42 42 wala 33 978 54 الملك ثم الحمد والخير قصدا خرجت بفضل الله من كل بادل وبارك تدبيره في دفع والقلب هديت به ربا كريما مكرما